ci wàllu jàng ak yar ni mu ko waxee effectivement sëñ Touba kum daan jox ab xale ab sëñ daara su lay jox ab xale ne la dama bëgg nga yóbbu ko jàngal ko waaye na nga ko jàngal na nga ko yar te ñaar yooyu bu ci dara manqué waaye su ci dara dee manqué yar bi moom na mat sëkk kon yar lu essentiel ci nit la te dafa mel ni suñ réew mi depuis ñu am indépendance ku ne xam na ne école républicaine colonisation moo ko fi indi ak seen i mébét ak seen i objectif ak lu ñu bëggoon a formaté Sénégalais bi mu mel ni nga xam ne ñoom seen objectif de développement lañ doon viser civiliser ci seen i valeur ak seen i civilisation ñun suñuy doom loolu nag dafa mel ne bi ñu amee indépendance dañoo fondamentalement dañoo toogaatul remettre en cause école ak ñun ban école lañ bëgg bu méngoog ñun suñu liñ doon ak fi ñu bëgg a dem dafa mel ne xëy na am nay réformettes laay koy tuddee sax man état généraux de l'éducation assise de l'éducation yooyu yëpp am na fi dëgg la am na ay avancées waaye avancées yi dafa yeex te du changement bu fondamental te yaakaar naa ñun li ñu soxla mooy ñu remettre en cause école bi nga xam ne moom la ñu tubaab bi bàyyee waaye nag ñu tëggaatal ko suñu bopp ba mu refléter li nga xam ne mooy suñ diine suñ pas-pas ndax sénégalais ay croyants lañ. li ëpp ci sénégalais yi ay croyants lañ kon école bi ginnaaw ñoo koy financer ak suñuy impôt dafa war a refléter suñ pas-pasu diine. école bi ak yar pas-pasu diine moom day ànd ak yar ak lépp lu mu war a àndal njàngum alxuraan mi njàngum diine njàngum mag ñi yooyu yëpp école bi daf ko war a refléter waaye école bi dafa war a refléter suñuy valeur yi nga xam ne mooy valeur sénégalaise yi valeur yoo xam ne ci suñuy jikkoy maam la ak suñuy làkk ndax école boo xam ne làkku jàmbur lañ koy kiyee daanaka ñu bari dañ naan amul menn réew mu développé di utiliser làkk jàmbur kon suñuy làkkit war nañ ko approprier wu suñu école bi war naa saf sàpp ak suñuy làkk leneen li ci tege itam mooy war naa méngoo ak suñuy objectif de développement ak suñuy li nga xam ne ñun moom lañ bëgg a développer suñuy réew souverainisme sukkandiku ci suñu bopp sëñ Touba jàngale ci lu yaatoo nga xam ne nit ki dafa war a sukkandiku ci boppam dëgg la war te tëju ne du ma soxlaal kenn waaye dafa war a sukkandiku ci yàlla sukkandiku ci boppam sukkandiku ci man-manu boppam góorgóorlu yooyu valeur école daf ko war a jàngale ba nga xamante ne suñuy objectif de développement ak ni ñuy tëgge suñu développement bopp day méngoo ndax bu njëkk xam nga tubaab yi gerte suñ ko daan indi ngir diwlin gi ñoom seen pour ñoom la coton suñ koy baylu ngir ñoom la phosphate beeg bari na yoo xam ne daal li nga xam ne tubaab yi ñoo ko fi samp ci wàllu objectif de développement yooyu yëpp pour seeni objectif la ñoom léegi nag ñun il est temps suñ école bi di jàngale loo xam ne xale bi su génnee day xam ne day liggéeyal Sénégal day liggéey ngir développer Sénégal lim jàng pour développer Sénégal la waaye du pour développer keneen du pour développer meneen réew loolu yaakaar naa suñ xalaataatee baalu njàng mi loolu lépp dañ ko ci war a indiwaat te Cheikh Mouhamadou Mountakha hafizahullah war na aw yoon ndax daara ji mu taxaw mu complexe Cheikh Ahmadoul Khadim def ci lu jege 37 milliards te ci juróomi at mu ubbi maa ngi fàttali rek man UGB laa jànge bokk ci première promotion UGB 1990 lañ fa dem UGB biñ ñu ko waxee dañ ñu ne président Senghor moo tegoon xeer wi dans les années 74 75 jamono yooyu à peu près nga xam ne kon dem na ba 90 soog a ubbi lu mat 15 ans soog a ubbi te université Touba bi sëñ Mountakha bi mu tegee xeer wi juróomi at lañ ci teg mu ubbi fii ñu toll ni premier diplômé yi am nañ seen licence te ci jamonoy Covid crise bu méttee métti la ko tabax kon wane na aw yoon ci sukkandiku ci sa bopp mënal sa bopp waaye nag orienté sam njàng fi nga bëgg mu dem fa ngir say objectif de développement moo tax moom complexe bi mu def yamalewu ko ci université da ko tàmbalee ci njàngaleem alxuraan njàngaleem majalis muy xam-xami diine yi waaye faculté bi fa jiitu itam muy science islamique et langue arabe mu def ko fa waaye def fa faculté des métiers UFR des métiers def fa lu jëm ci wàllu santé nga xam ne day xool li communauté bi soxla li réew mi soxla ci wàllu suñu développement
mu jëmbat fa loolu nag yaakaar naa dañ ko war a gunge te am na kuréel gu ma bokk goo xam ne Murid Institute am na projet bu ñu am muy sargal jàmbaar boo xam ne ci août bi incha allah 29 août danañ def cérémonie bu rëy boo xam ne ni concours général di neexale ak a récompenser l'excellence au niveau national muy événement bu rafet bu am solo ci réew mi fii itam à l'échelle de Touba renouveau scientifique bi am ak sëñ Mountakha ni mu redynamiser xam-xam ba ñuy bind téere yokku ñiy def doctorat yokku dañ ko bëgg a accompagner loolu ci def cérémonie boo xam ne at mu jot itam ñuy neexal les meilleurs élèves au CFE au BFM au baccalauréat ak ñi gën a ràññeeku ci njàngum alxuraan loolu incha allah ab gunge lay doon itam ci projet sëñ Mountakha bi yaakaar naa yooyu yëpp suñ ko gënee développé gën koo yaatal ba réew mi yëpp mu ëmb ko danañ dem ba suñ école bi ki muy formé ki sëñ Touba doon décrire léegi day nekk nit koo xam ne dana saf sàpp ci pas-pasam dana dëgër ci pas-pasam waaye dëgër ci ay valeurs culturelles am waaye dëgër ci ay valeurs ak yoo xam ne objectif de développement réew mi dana ci dëgër bu baax a baax te loolu yaakaar naa lu manu la dëgg la réseaux sociaux yi jafe-jafe la bu rëy intelligence artificielle yokku ci désinformation ci fake ci deep fake ci blasphème ak yooyu yëpp am na waaye yaakaar naa ñun suñ tëggee liñ bëgg état bi accompagner ko ci régulation ci def ay loi yoo xam ne ku def loo warta def ci réseaux sociaux yi saaga wax lu ñaaw ŋàññi kilifa diine ñu dal ci sa kaw loolu dana mujj wàññi li nga xam ne dafa néfaste ci réseaux sociaux yi ñu mën koo jariñoo li ci am ci njariñ waaye nag li nga xam ne am na ci lor état su ci taxawee kilifa diine yi taxaw ci responsabilité individuelle maam am ci kenn ku ne sa responsabilité nga jël ko loolu danañ dem ba mën a atténuer li nga xam ne mooy lor yi. macha allah.